tey nag le 11 mars nag ku tudd boo ñëwee Taïf sa xel dana dem ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma bis bi nga xam ne ci la wàccoon liggéey kon bisu tey bi ci la ñuy màggal fàttaliku ñaanal jàmbaar l'islam boobu ka nga xam ne il avait devancé son temps penseur bu mag boobu patriote bu mag boobu muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma di nuyu ab xalifaam ki ko fi toogal muy Serigne Abdourahmane Mbacké waaye di nuyu xalifa Serigne Mbacké Soxna Lo muy Serigne Moustapha Ndiagne di nuyu xalifa Serigne Abdoul Fatah muy Serigne Moustapha Abdoul Fatah kon ñetti jëmm yu tedd yëpp lépp lañ booleendoo di leen màggalandoo ci benn bis bi muy bisu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma tey nag tey foo sànni mbatt mu toj bokki tali bi jóge nañu fu ne ñëw teew si bis bi waaye nag dafa doon célébration boo xam ne dañ ko def dans la plus grande sobriété liñ ci digle mooy jàng alquran gis ngeen sànq noonu ñuy jàng xatmu bi ci jàkke yi sëñ Modou Moustapha ji nga xam ne moo ne ci biir kër gi te sëñ Abdourahmane ren mu tàmbali di fa jàngaloo fusku maçon ñu ngi koy ziare bu baax mu sëñ Abdourahmane di xalif sëñ Cheikh Gaïndé Fatma waaye fii ci barabu sëñ Mouhamed Mbacké fi nga xam ne fi laay waxee ak yéen xam ngeen ne sëñ Moustapha Mouhamed ak mboolem Ahibaahil Khadim daje nañu fi gis ngeen ndeysaan jàng nañ fi li mu xasida bu am solo waaye jiital nag alquranu karim gis ngeen noonu nu ko xatmoo bu ñu ci jógee nag ci la ñu dem ci barab yi ziare njabootuk sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ziare njabootuk sëriñ Mbacké Mohamed waaye ziare sëñ njabootuk Cheikh Abdoul Fatah Gaïndé Fatma di ñaan rek sunu borom fayal ñu leen ndax jëmm lañ yoo xam ne marqué nañ seen empreinte jëmm lañ loo xam ne marqué nañ seen période ndax liggéey nañ liggéey boo xam ne islam du ko fàtte àdduna du ko fàtte waaw kon maa ngi ànd ak Baye Codé Lo bu Taïf Mbacké TV sama caméraman bi Baye Codé ñu dem xooli rek xatmu bi nga xam ne moom la ñuy jàng foofu ci jumaa yi Cheikh Moustapha gi ñu doon jàng fulku bi waaye nag ànd ak Serigne Abdourahmane moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ci teew gi nga xam ne moom lay teew njàngum fulku bi buñ ci jógee demaat nag seeti Serigne Moustapha Mohamed ziyaare ko di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér liggéey bu rëy bi nga xam ne yëkkati na ko Serigne Mouhamed Mbacké Soxna Lo muy Ahibaahil Khadim kenn ku ne gis na taxawaay bi nga xam ne am na ko ci Serigne Abdourahmane nag liggéeyam ñëpp gis nañu ko ndax bi mu wuutoo Serigne Cheikh Gaïndé Fatma li mu njëkk a def mooy armée li Taïf njëkk a miiré muy 16 hectares di taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla suturaal ña dem barsax la mu ca teg mooy taxawal Serigne Cheikh un lycée moderne d'un coût de 506 millions nga xam ne tey xale yi bu ñu amee li nga xam ne mooy seen defam du ñu génn fenn Touba la ñuy toog fa la ñuy jàngee kon taxawaay bu am solo la ñu ngi ñaanal ko fi yàlla yàggal te may ko wér. kon nu ngi fii ci Bayla bi ñu jógee Taïf ci barabu sëñ Mbacké Mouhamed ku dégg nag Taïf dégg Bayla kon fii mooy Bayla di dëkk boo xam ne bokk na ci jeexitalu liggéeyu Cheikh Mouhamadinil Moustapha bi ñu jógee foofu nga xam ne mooy Daarul Bayda ñu tàbbi si nag kër Serigne Moustapha Mbacké Mohamed ànd ak sunu mbokk Baye Fall yi nga xamante ne ñoom ñooy andi ndogo yi waa kër Serigne Cheikh Touba Sam. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi sabina wali wali barke borom Taïf bokki jàkkaarloo ak Taïf Mbacké TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi xadarat Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ñaan sama borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér defal ko sëriñ Ahmadou Makhtar mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Moustapha Karim waaye defal ko sunu mooy jëw sëriñ Abdourahmane mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma di ko ñaanal sëriñ Moustapha Mohamed mi xalifa sëriñ Mbacké Soxna Lo waaye di ko ñaanal sëriñ Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Abdoul Fatah noo ngi fii tey ci Taïf Mbacké ci bis bu tedd muy le 11 mars 11 mars nag ku ko tudd saxe dana dem ci jàmbaari l'islam dana dem ci un penseur un homme qui avait devancé son temps muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ndax ci la wàccoon ab liggéey ñibbi aljanna nuy koy ziyaare bu baax njaboot yëpp waaye nag ñu ci kilifteefu Serigne Abdourahmane Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma màggal gi ñu def ko muy benn màggal nga xam ne ci la ñuy ñaanal Serigne Mbacké Mohamed mi nga xam ne mi ngi wàccoon le 1er juin 2005 waaye ñaanal rakkam yu baax gi Serigne Abdoul Fatah mi nga xam ne mi ngi wàccoon le 11 août 2017 kon ci ndigalul Serigne Abdourahmane moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma waaye ci jëwriñam Serigne Moustapha Mbacké Mohamed ak Serigne Moustapha Abdoul Fatah ci la ñu daje ci Taïf Mbacké léegi rek gis ngeen daje lañ ci barab bi jàng li nga xam ne moom mooy alquranu karim xatmu ko di yéene yoon ci sanguy tedd yooyu moom la ci bu ñu fa jógee nu ngi fii ci nga xam ne moom mooy jàkka yi Cheikh Mouhamadou Moustapha
fii ci kër bu mag gi ci kër Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma di xaarandi nag ki nga xam ne moom mooy Serigne Abdourahmane moom Serigne Cheikh Fatma ngir rek mu fekk si li nga xam ne mooy fukki bi nga xam ne ren dafa def révolution bu am solo muy fukki bi ñu daan jàng mu dekkalaat ko nag lisaan indi ko Taïf fii ci jàkk Cheikh Moustapha Karim ji ñu koy amal ci njiitul nag imam yi muy Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ak mboolem ñi nga xam ne ñoom noo taftalu ci moom waaye itam sunu mbokk taalibe bi di ko jàng muy Serigne Mouhamadou Moustapha Fall kon incha allah ci kanam tuuti fukki bi dana tàmbali suñ ci jógee nag incha allah am na lenn ci ay dundalaat barab bi rek ci ay istixfaar ci ay salaatu ala nabi ci jàng xasida ak alquranu karim ndax taxawaay yu am solo te jëmm yooyu jëmm lañ yoo xam ne wax dëgg yàlla liggéey nañ liggéey yu am solo ci islam kon bu seen bis ñëwee faw ñu fàttali leen ci ay ñaan yàlla jotale leen ci lépp lu ñu fi jàng alquranu karim lépp lu ñu fi ay salawaat waaye lépp lu ñu fi def ci ay nawaafil te ci tamit ci durus xasida Cheikh Mahamadou Khadim ngeen ànd ak kon nag bàyyi ko delloo ci Taïf Mbacké TV ala Cheikh Mbacké moom yoru Khadimul Moustapha incha allah rabbi lépp loo xam ne am na Taïf daañu ko andi ngeen bokk ak bokki taalibe yi di ñaan rek Cheikh Abdourahmane suñu borom yàggal ko fi loolu Mbacké damay ko wet yàggal fi njabootu sëñ Mbacké Mohamed ak Cheikh Abdoul Fatah kon incha allah rabbi kon noonu rek la ñu fas yéene ànd kon dund fulk bi ñu ko tàmbale ba léegi ngeen ànd ak bàyyi ko delloo Taïf Mbacké TV ci ndigalam moom la ko ndigal na ma ko màggal ba takk sonn ak yeewu boobu ndigal loolu rek dañu ko fas yéene wéy kon sëriñ bi daal sant na leen gërëm na leen ndax nii leen ko digalee woon defe ngeen ko moom kenn ku ci nekk ñi nga xëy ba tey ñii ñu ngi ci alxuraan karim bi ñii ñu ngi ci xasida yi ba takk sonn kon nag loolu lépp xaj na ci yàlla yàlla na mu lépp rek yàlla daal sant na leen gërëm na leen baax a baax ba sant yam sant na leen ngi leen di ñaanal itam ñu dajee ci ngërëm Sëriñ Tuubaa yàlla nangul ñaan yi kilifa yu baax yi tedd yi ñu ko doon defal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak njabootam gi ba ci Sëriñ Mouhamed ak Sëriñ Abdoul Fatah ak mboolu seen rakk yi jiitu ji yàlla leen yàlla saa boobu jottali ci yow amiin te yàgg koo def ñu ngi leen di dénk yéen itam wala taalibe yi sax ci jaamu yàlla suñu borom jaamu yàlla rek moo tax suñu borom bind ñu ngi leen di dénk itam ngeen farlu ci liggéey ndax liggéey mooy tax nga mën a am lu leer loo mën a jaamu yàlla ngi leen di soññ ci taalibe yi itam ndax lépp ak taalibe mooy lépp ak taalibe nag la ci jiitu mooy nit ki day fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci boppam sëriñ bi ni mu bëgg ab taalibe mel ni da ngay liggéeyal sëriñ bi ci sa bopp ngir nga mel noonu liggéeyal sëriñ bi sa njaboot ngir sa njaboot mel noonu ay sëriñ bi bëgg nit ab taalibe mel noonu loolu jàll nañ ci mbokki taalibe yeeg jullit ñëpp kon loolu ñu ngi ci soññ bu baax a baax a baax ñu ngi ñaan itam nag bis bii ñu daje yàlla defal ñu tawfeex bañ fekk war ay déwén yu bari te lépp ànd ak jàmm lépp ànd ak xeewal lépp ànd ak tawfeex kenn sant na ñëpp gërëm na ñëpp di ngi ñaanal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ak jërëjëf mbokk yi seetaan Taïf Mbacké TV ñi ngi jàkkaarloo ko kenn ci jëwriñu jamaatu Muridiina Saadixiina di Baye Cheikh Kane ak mu toog ak kenn ñenn ci kilifa yi Baye Cheikh bu ñu bëggee xam màggal gi ci taxawaayu dongo yi bañ ko delee def ma ni ba ci joni tey jii nan la ko taxaw dongo yi di taxawoo bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñoo ngi leen di siyaar itam ñoo ngi leen di nuyoo ci barabu tedd bii di Taïf rawatina fii ci Taïf Jadid jàkkaarloog barabu tedd bii di barabu Serigne Mohamed Mbacké ci Abdoul Fatah daje bi li ko waral mooy fàttaliku jëmm yu tedd muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ak Serigne Mbacké Mohamed mii nekk fii ak Serigne Abdoul Fatah ñu buy bis boo xam ne jëmmi Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ja ku koy fàttaliku di fàttaliku ak njabootam mooy fàttaliku rek mbooleem gaa yu baax yi nga xam ne dellu nañ ci seen ngërëmul borom loolu nag ñu am ci ndigal di ko def te di ko defee it fii ci Taïf di ko ànd ak itam mbooleem kilifa yi ren jii nag di le 11 mars 2025 ñu defee ko fi nga xam ne fi lañ ko baaxoo defee mooy fii ci Taïf magal gi nag ni ñuy defee bis yu baax yëpp rek lañ koy defee
mooy daje xam ne fàttali ko waaju baax lañ ko def kon loolu dafa am ni ñu ko defee mooy jàng alquran def ay salaatu ak i askar ak i tasbihaat jàng ay xasaayit yool ba ñu yéene ko jëmm yooyu loolu la jote ndigal ci sëriñ bi defe ko fii ren ji itam sëriñ bi ñëw ànd ko ak nun bis bi ba nu xëyee ba léegi noo ngi fi jàng nañ fi ci ay kaamil lu takku jàng ci xasida lu takku def fi ay salawaat yu takku ak i askar yu takku sëriñ bi ni mu waxee woon ne noonu lañ ko defee taalibe yëpp ñëw nañ defe ko ni taalibe yëpp ñu ànd ko ak ñoom def ko ba waxtu wi kaamil bi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne nañu ko mujjee boo xam ne bu ñu ko jàngee jàng xatmu bi yeewi mbooloo mi loolu yi def nañ ko kaamil boobu la ñu mujjee jàng nañ 2 fukki kaamil ak juróom-ñett kaamil bi ci mujj ci lañ xatmoo sëriñ bi yeewi mbooloo mi léegi la dem noonu loolu daal mooy jëmi bis bi sëñ Baye Coly bis bi mooy bañ ko dalee def ba léegi saa bu nekk defin yi moom benn rek la ndax defin mooy la ci am solo mooy jublu gi te jublu gi weesuwut lii xam ne gaa yu baax la ñuy ñaanal loola nag ku ko dégg ne xam nga nañuy ñaanale gaa yu baax jàng alxuraan moo ca jiitu sant yàlla ñaanal leen ci ñoom lépp lu baax ñu di ko defal waaju baax ñu def ko loolu rek lañ fi yendoo ren nag mu dajee koor ñu di ko defit ci bëccëg loolu itam ñi nga xamante ne bii bàyyi ko nañ fenn fu nekk lañ waroon a def ci jàng ak sikar ak salaatu lépp def nañ ko bi ñëwee itam mboolem ñi nga xam ne ñu fi desit ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ñu féete ci ay xéewal ak toppatoo ya ca war ci ku war ak loolu it muy ñi ñuy wax ay organisateur loolu moom la ñuy def ña nga ca loolu it ñi nga xam ne dañoo bëgg a wàññi ko bi ñu jotee ndigalul wàññi ko ñoom wàññi ko nañu ñeneen ñi fi des ñëpp it fii ñu ko doon defee itam ay xéewal dana fi doy sëkk insha allahu yoo xam ne bu doog jotee itam ñi mu fekk ñu dañ ko xéewloo loolu mooy bis bi dañ ko def ci ëpp jërëjëf ci sa kàddu yu mujj bañ ngeen ko dalee def yàgg na lool waaye ñaari at yi mu mel ne ak soppiku am na ci niñ ko mën a waxee lan ngeen ci seetlu ci côté soppiku gi soppiku gi de xanaa mooy weer bi am te gëccee am ndax doonul lu ci mës am ndax màggales na ko fi ci koor lu baree bari dañuy wax naan màggal gi ci koor waaye màggal gi noonu xam nañ ne màggal nañ ko ci koor fii ren du ci màggal koor gu jëkk kon amuñu ci ko soppiku xanaa at ma doonoon at sàngam rek di jëw di meneen at rek waaye gisuñu ci soppiku xanaa ak yokku jërëjëf ndax lañ ci daan jàng ci alxuraan at mu jot mu ne moom day dolli la ci himma bi daal nga xam ne mooy li gën a am solo mooy jàng alxuraan ak jaamu yàlla at mu jot moom dañ koy gën a sellal te di ko gën a yokk moom kon moom soppiku gi mooy dolli ko lu baax moom waaye koor gi moom lu ci bees ndax njëkk ko def rek te du ko mujj insha allah te kaddu yu mujj waaw kaddu yu mujj kay di sant sëriñ bi yàgg ko def te di ko def ci ndigalam amiin ak di ko ñaanal taalibe yëpp amiin barke sëriñ Modou Moussa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu وصليا وسلما على نبي وآله وسلم بمغفر لما دمين أهني وجملة شهاب وحمد كل شيء تعالى وقلنا وقلنا وكلنا وسليا حلالي